asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di jiitalay ñaan ci sunu kilifa yu baax yi di ci jiital a Cheikh Mouhamadul Muntaxa ñaan sunu borom mu sàmm ko te aar ko te yàggal ko fi lool ba li mu yéene liggéey lislaam suñu borom defal ko di ko ñaanal ummat islam bépp seen mbokk Saliou Ndiaye moo del si ak yéen ci Addina Nasiha ci ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo ànd ak yéen ci ay tomb yoo xam ne dañ ko war a waxtaane tey nag ñi ngi ñëw ci bunt boo xam ne mooy teggin yi nga xam ne moom la nit ki war a am ak bindeef yi al adabu ma xalqi waaye loolu lañ ci jiital nag mooy ay ñaari wajur ndax ci mbindeef yi la waaye mooy ki nga xam ne moom lañu war a jiital ci lépp ginnaaw jaamu suñu borom subhanahu wa taala ndax suñu borom subhanahu wa taala moo ñu digal ñu topp suñu wajur waaye ñu baax ak jëf-jëf rek suñu diggante ak ñoom ndax suñu borom moo ñu ko digal te kon loolu ak jaamu yàlla la ànd ak ñoom ci rafet nag ak lu baax dafay lu war ci jullit te dafay dem ba jamono ji day mel ne dëgg-dëgg xaq yi nga xam ne xam nañ ko war nañ ko ci waajur yi day mel ne mi ngi wàññi ko ci ndaw ñi ndax xamuñu dëgg-dëgg ndigal loolu nga xam ne suñu borom digal nañu ko waaye dafay mel ne rek jaxasoo gi ñu jaxasoo ak ñoom ak nekk gi ñi nekk ñoom day dem ba tax na day dem ba xaq yooyu danga koy woyefal sa diggante ak ñoom te mooy lépp loo xam ne bëgg nañ ko ci may lu baax rek nga def te ñeewante leen di leen topp ca lépp lu neex yàlla kon nag buntu war ñu war a dugg tey nga xam ne képp koo xam ne rek am ngay waajur rek bind bi war nga ko jàpp baax te jëfe ko sunu borom subhanahu wa taala moo ñu dénk sunuy waajur ndax wa xada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bi walidayni ihsana suñu borom moo farataal ci ñun ñu jaamu ko bañ a jaamu keneen ku dul moom moo ñu farataal ci ñun waral ko ci ñun ñu jaamu benn buur te mooy suñu borom subhanahu wa taala kon ab julit la nga xam ne mooy njëkkam ci moom rek mooy bu mu jaamu kenn bu mu jàpp kenn ku dul yàlla mu yàlla moom rek la war a jaamu loolu mooy li ci jiitu mooy bi loolu jàllee kan la ci teg wa bil walidayni ihsana ginnaaw bi mu la digalee jaamu yàlla googu ci moom di ko topp di ko jaamu bañ ko boole dara lam ci teg mooy nga rafetal ci sa ñaari wajur loolu mooy ñaareelu ndigalu suñu borom subhanahu wa taala ci ginnaaw bi ñu digalee ñu jaamu ko kon loolu dana baax lool ndaw ñi ñu xam ne lépp lu ndaw di def ginnaaw ndigali suñu borom yi mooy topp ci ay waajuram fexe am seen ngërëm fas yéene liggéeyal ndax loolu ci la ngërëmal yàlla ci loolu lay soxe ko danga gis koo xam ne dana sonn ci ñeneen ak ci leneen waaye ay waajuram du ci sonn loolu nag ñàkk xam rek lay doon moo tax wa bi waalidayni ihsaana li tax suñu borom wax ko nag mooy moom mi nga xam ne moo sàkk doomu aadama waaye jaarale ko ci ay waajuram jaar yooyu nag moo doon loo xam ne lu metti la waaye waajur yi dañuy dem ba nekk mag néew doole ba lañ mën a duñ ko man yow nag nga nekk si digg kattan am sa digg doole am wërsëgu yaatu ñoom nag seen doole wàññiku na seen wërsëg wàññiku na seen lépp wàññiku na foofu nag la suñ borom soxlaa dëgg-dëgg ñun nañu taxaw waajur yi moo tax mu ne wa bil walidayni ihsana imma yablughanna
indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma mu ne kenn ci ñoom waa mag dab na ko wala ñoom ñaar ñëpp ñu dem ba màggat kum ci bantu doon rek bu fekkee ñaar ñëpp ñoo màggat yow toppatoo leen war na la ba kenn ki màggatee it toppatoo leen war na la waaye teggin yi nga war a ànd ak ñoom nag moo doon nag fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima bu leen wax mukk cim bul ciipatu bu leen rëbbu bu leen moolu bu leen wax ne aka ñoo soof wala yaa soof wala yaa bari lay wax wala nangam mun a déedéet nag wala nga ciipatu ko wax bàyyi ga nga ciipatu mun a déedéet nag loolu bu ko wax ba tey mun na la moom suñu borom may wax de yow ni nga war a ànd ak sa waajur mun la bu ko gëdd mooy sa waajur wax nga yëkkati sa baat ca kaw yuuxu ko wala nga mel ne lu koy arsale wala nga mel ne ku am aw fit ci moom ba wax joo xam ne ju diis lay doon ci moom mun na bu ko def de bu ko def kon nooy def wa qul lahuma qawlan karima waxal wax ci ñoom wax ju nooy wax ju teey wax ju dal sa waajur du mënti mel nee na booy wax ak moom na nga wax ju dal bu ko gëdd bu ko yuuxu bu ko jànni bu ko ciipatu bu ko béccingal loo ci def rek bakkaar la bu ëllëgee sa diggante sa borom te dana metti lool su boobaa kon nooy def mu ne na nga amu yar na nga mi teggin ca wax ja na nooy te lewet te dal loolu mooy wa qul lahuma qawlan karima waaye bul yem ci loola waxfid lahuma janaha dulli min rahmati wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira say waajur da nga wàcce sa bopp bul yëkkati say mbagg bul yëkkati mukk na nga toroxlu ci ñoom ngir yërmande suñu borom na nga wax yow suñu borom nag rabbi irhamhuma yow suñu borom na nga leen yërëm ñoom ñaar na nga leen jéggal ñoom ñaar ni nga xam ne noonu lañ ma yërëmee bi may ndaw niñ ma doon toppatoo bi may ndaw niñ ma yërëme woon yow yàlla na nga leen yërëm kon ab jullit day ñaanal ay waajur bu dee ba nekk mag néew doole foo toll nag leen di ñaanal kon da ngay wàcce sa bopp ci ñoom am yërmande ci ñoom waaye foo toll nag del boole ñeewante ak i ñaan ci ñoom moo xam ñu ngi dund moo xam dundutuñ waaye lu ci mën a xew rek yow waxu rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira foo toll rek da nga leen di ñaanal yërmande suñ borom njéggal suñ borom waaye ak ñeewante nag ci ñoom ci jëflante boo xam ne laa war sa diggante ñoom loolu ba demee ca sourate Israël aya 23 ba 24 da nga fekk wax jooju suñ borom wax ko muy loo xam ne nag lu mat a jëfee la mbokk yi waaye dafay mel ne ndaw ñi moom seeni waajur amuñu soxla sax seeni waajur nag amuñu soxla ci seen waajur duñu defal dara seeni waajur am na ñoo xam ne bu leen amee def buñ amut baax am na ñoo xam ne lu leen seen waajur laaj ñu gàntal ko te seen waajur amatuñ ku dul ñoom ndax ay mag lañ liggéeyatuñu amuñu benn jëmuwaay bu dul seenu njaboot waaye da ngay gis ne rek yërmande jooju nga xam ne ak ñeewante leen ak di leen dimbali dafay dem ba mel ne ndaw yu baree bari seen bopp rek ci la ñu nekk lu leen laaj ñu ne amuñu ko lu leen def loo ñu ne mënuñu ko loolu nag ñàkk xam rek la waaye gone su bëggee ëllëg am tedd ngay àdduna ak alaxira lu mu am na defar ay waajuram ba mu xool na am nañ ba mu xool ne amuñu kon waajur yu jigéen yi lañu war a njëkk a def mooy xiirtal seenu njaboot ci seeni waajur ndax yaay muy gën a jege doom lu mu koy dëkkal ci noppam di ko wax allah kulli xaal dana def jeexit ci moom kon waajur wi war nay wax doom ji muy dimbali yërëm yaayam di ko ak ni mu koy toppatoo ak ni mu koy war ci bu gisee ba waxee lu moom mu wax ko ne ko nii kenn du ko wax sa yaay su fekkee gis na ne amul yërmande wala du ko defal mu wax ko de defal sa yaay yaay jit war nay fexe doom ji ni nga xam ne jàppee na ko baay mu xamal ko ne ko nag man ak yow yëpp sa baay moo ñu moom loo may defal ko sa baay looy wax waxal sa baay looy jëflante moom ndax loolu mooy li koy may ndam moo koy may barke
dafay mel ne nag barke boobu ndaw ñi ñu ngi koy ñàkk, ndax képp ku amul barke rek na nga xam ne yow yaa ko amul ci sa baay. ndax ndaw su bëggee am barke day fexe rek am ngërëm yi waajuram wu góor, bu ko amee rek barke bépp ñëw ci moom. am na ndaw ñoo xam ne ñu ngay daw wuti ci alal ak adduna, waaye daw jëm ci seen waajur de moo ëpp barke te moo gën, te danañ am adduna am alaxira. bu ñu xoolee sunu jàmbaar sunu yaakaar tey ëllëg di Cheikhul Ahmad al Xadim doy na ci sëkk ni mu jëfandikoon aaya bi. moom day bi fi Maam Mor Anta Sali nekkee, Cheikhul Ahmad Xadim mës a bëgg dara, mës a am dara, mës a yëngal dara it nag. fu mu nekk sax bu foon waajuram moo koy wutal topp ci gannaawam, lu mu ko def loo mooy def ko, lu mu ko bàyyi bàyyi, mës a bëgg dara it nag, mës a am dara it nag, waaye ci gannaaw waajur la nekk di ko liggéeyal. ndax booba Maam Mor Anta day jàngale ak yor dongo yi. Cheikhul Ahmad Xadim mës a bëgg dara, nam defoon mooy wuute ko ca loola, yor njàngale ma, ànd ak moom ca dongo ya, amul fu mu dëkk, amul lu mu lekk, waaye na fexe rek ba li waajurum bëgg mu am ko. moo tax taxawaay boobu nga xam ne taxawoon na ko bi fi Maam Mor Anta jógee nag, moom mu doon na ko ca loola. kon képp koo xam ne yaa ngi topp sa waajur jox ko worma, waaye topp sa waajur di ko teral, waaye topp sa waajur déggal ko ci ay kàddu ak i ndigalam, lu lox ko def ko, lu ma tere ko bàyyi ko, ala kulli xaal ku am barke lay doon, ku am fajug aajo lay doon, te ku am ngërëmal yàlla lay doon subhanahu wa taala. kon moo tax suñu borom wax ne wa wasayna insaani bi waalidayni, dénk naa day doomu aadama ñaari waajuram. kon wasayna boobu nag ku ko def na nga xam ne ngërëm lu rëy mi ngi ci ngërëmal yàlla àdduna ak àllaaxira mi ngi ci nag. kon mbokk yi nan xam ne waajur yi lépp lu suñu borom def ci barke ak lu muy def taxee ci àdduna ak àllaaxira mi ngi ko def ci waajur yooyu. kon la Hakim ba waxoon rek nee na bayre mooy na bàyyi ree, saa soo bëggee sa baay ba mu ree ne la wóor na da nga am bayre, da nga am barke nag, da nga am barke. kon fexeel ba say waajur nga fexe ba seen xol sedd ci yow, fexe bañ bëgg, buñ la ñaanalee rek ala kulli xaal da nga tedd àdduna, da nga tedd alaxira. koo fi gis nag mu raw du ak njàmbaaram, waaye jëfam la ci ay waajuram. suñ ko waajur yi ñaanalee rek incha allah dana nekk koo xam ne am teraangay àdduna ak alaxira doon. fi mu toll bu gën seetloo koo xam ne dem na ba yor réew mi sax mbiru àdduna képp, koo xoolee dëgg-dëgg waajur mu jigéen moo liggéey loola. koo gisit mu am benn taxawaay ci lépp lu mënti doon, na nga xam ne waajur mu jigéen moo fa jaar. kon moo tax suñ borom nag lépp mu lënk ko dugal ko ci waajur, moo tax mu ne wa wasaynaa al insaana bi waalidayni. kon dénk naa doomu aadama ay waajuram. kon mbokk yi dénkaane boobu nag nañ ci bàyyi xel bu baax. dem nañ ba tubaab yi ak asudal yàqal ñu ci kenn ku nekk rek fexe demal sa bopp nu la neex def, waaye nag mbokk yi waxu suñ borom day allah kulli xaal day am. kon nanu taxalu foofu te dellusiwaat incha allah ci beneen bind bi ci des, di xam ne rek ndigalu suñ borom la, te lépp lu suñ borom digal rek na nga xam ne jëriñul jàmm bi la, waaye loraange du ci am mukk ca duna incha allah. kon mbokk yi nañ dellu jàppal waajur yu baax a baax. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.